tukki jooni ci ay millions kon lolé itam ñun dal ci taxaw ba Sénégal jafé jafé bo bi nga xamanteni da ci am mu nekk lo xamanteni da koy faté bërepp bi lé ñetti témé la juroom fukk ci ay hectare lañ fa bayyi ci walu glissane dina mëna jappalé Sénégal limu soxla ci walu mew mu daal koy mëna am li ñi def ni di culture lizarne da fay ñax bo xamni dina jariñ jurgi dina développer jurgi ci walu mew ak ci walu ndawal voilà donc lizarne dëkk yu bari jamono jëlé solo nañ ko ndax té dañ koy mëna def ci noor ak nawet té itam dina gëna mëna jappalé li di jurgi ak itam walu tagat ñen ci ay ndaw itam bokku na ci lo xamanteni mom da ci yëngu mom Cheikh Ahmed Tidiane li lañuy dalal ci le jotay yu xibar mu di coordinateur bu mouvement ar foot ak itam li nga xamne nak mom modi apodor weyi di app mouvement bo xamanteni yang koy wëyel lepp lu soxal itam walu gantax mu di walu mbay doon lu la soxal lool ginaaw mu la nuyo nga bayil la nga nuyo ak mbokk telespectateur yi nga tontu ci lool jërëjëf monsieur Diop di jajefe TFM ci liguey bu mu ci ayeb bu ñuy def ci paysage médiatique du Sénégal mais tamit ci reportage lé ci mbay amna as lu ci yëngu ci tagat ay ndaw ay jigen transformation agroalimentaire mais tamit ci njang bi surtout njangum école bi ak yoyu yoy yeb bok na ci lo xamni activité socio-économique yo xamni ñu ngi koy yëngu mais tamit aussi bok na suñu activité tamit politique de développement lool yëpp inshallah dañ ci xoss bu baax ñëwaat ci lu ci gëna yaatu walu tagat bi mu ñëel walu formation ndax itam ku ne mbay mu doon lu am solo ci mim rew tagat yi nga xamni ñoom ñoo ci yëngu da ci baax nan la cible bi di démé voilà cible bi dañuy xol ci population yi fa nekk par rapport ak luñuy liggéey xam nga ni suñu waxe département de Podor wax nañu mbay bëréna nak lo xamni dañ koy bay ba paré mu yax donc ci lolu suñu initiative par rapport ak suñu ay quelques partenaires jot nañ fa def ay formation pour des femmes en transformation agroalimentaire en sirop en jus mais également aussi jot nañu former ay ndaw ay jeunes sur les nouvelles techniques culturelles en bio témit accompagnement par un financement entre autres mbay muy yaqku boko déggé xel day dem ci walu commercialisation yeen pexé ngeen tek ngir lu ni mel bu amé ngeen am aw prof ndol bo xamanteni di ngeen mëna daldi écouler li nga xamné mën ngeen jotta bay voilà donc pexé mi moy lan moy tay par exemple suñ kay bayé heure yoyu dañ koy transformer par exemple rek suñu jëlé tay soble bi xamnañ ni soble nek na lu gawa yaxu mais amna ay technique yo xamné de séchage mais suñu leen séché aussi mën nañ ko transformer en épice mais peut-être que ñun lo xamné lolu peut-être c'est la macro mais ñun en micro la parce qu'on est une structure de jeunes wa xamné par rapport ak suñu ay cotisation personnelle ñi def à l'échelle micro lu ñu gëna yëngu manam moy accompagner les femmes ci mëna transformer fofu bari na sumpu moy le bureau blanc defaat ko ay siro defaat ko ay jus mais tamit former également aussi les femmes et les jeunes en nouvelle technique culturelle sur le bio parce que xam nañ ni bio bi nek na lu am solo par rapport à la santé des personnes donc ci lolu ñun par rapport ak suñu ay yenn partenaire à l'agriculture verte l'agriculture propre jot nañu surtout par rapport au maraîchage former ay jeunes fekk duñ ci def ay pesticides fekk duñ ci def ay engrais moy lu naturel absolument bo déggé lu naturel li nga xamné dañ koy duggal ci biir itam xel day dem ñu wax ci li nga xamné mom modi walu malnutrition fa nga xamné mom modi diwan bu Podor yeen pexé ngeen nas ngir dal di xex lu ni mel tax tam ñu jortu nañ wala bokk gis nañ sa su nekk ñu ci add lu bari bari waaw côté bobu amna ay farine enrichie parce que ci lu doy war ci lo xamni paradoxe la ci département de Podor par rapport mu am 140 000 hectares
ñuy wax fofu ay ke récemment malnutrition peut-être ci wolof xif bo xamné day dal surtout xalé yi ak yoyu motax ñun tamit suñu ay formation puis day am période bo xamné par rapport à la culture de décrue manam mën na mi so dello dañu fay bay ay dugub dugub yoyu nak ak ñebbe bek yoyu bolé ko def ben technique bo xamné dañ koy tagat jigen ni di sélection mais tamit ci séchage bu mu nekkat ay farine bo xamné xalé bi su koy jël dina remplacer ay vitamines yu bari yo xamné daf koy manki ya nga wax walu mënd mi nga xamné sa yu démé ngeen am lu ngeen fa bay bo waxé mënd mi tam xel dem ci li nga xamné mom modi taw bi ñu nekk ci nawet nan ngeen koy wajalé ci diwan bu podor ak ko wër voilà fofu dañ fay taxaw tém ndaxte wax deug yalla daf ta am lo xamné daf ñu metti xam nañ ni population bi dafa évoluer bu bëré mais ba légui sumay xol podor ak lu ko wër joxe na ben chiffre bo xamni soko suñ ko vérifier won nañ koy gis quand on a plus de 140 000 hectares fait que 22 000 luñ ci exploiter c'est juste ay 22 000 lool la lay won day won ni tay volonté bo xamni dañ koy yuufu dañ koy wax ay chiffre yo xamni dañ koy joxe officiellement ak man mi man tay la ñu Dakar suma paré damay ñibi ni rek mo fi indi émission bi donc man je parle de la réalité lo xamni deugantanement population département de Podor ñu koy dundo la vérité est que malheureusement y a pas de d'infrastructure de qualité suñu waxé tay par exemple ciéb bi nga xamni moy principal lek bo xamni xamnañ ni Podor amna potentialité département de Podor suñu waxé Podor dégg leen département 22 communes yépp amnañ potentialité résoudre l'autosuffisance en riz ci Sénégal ak li ko wër mais tay suñu xolé fofu lolu dafa soxé soxé bo xamni non da ngay bëgg joy suma la waxé lolu parce que lutam nan da ngay bëgg joy ndaxte tay ay xif mu ngi sonal département de Podor ciep bo xamni mbayma bo xamni kilo bi dem na ba 500 tay presque so compté ay dekk yu gëna mag ay dekk yu ñu ragné dekk yu melni Njum dekk yo xamni yu melni ay relaw ay dekk yu melni pété dekk yu melni Dodel dekk yu melni Podor Diawara ak yoyu ay bunuway presque so xolé impact bi dina dem ay 150 000 personnes ñoo xamni de Iran duñu dem campagne lutax duñ dem campagne ndaxte de 1 infrastructure manam aménagement ñu fa defone nek na aménagement yu yag depuis Abdou Diouf bo xamni depuis Abdou Diouf ba légui ba yoy ñoo fa nek xamnañ ni dañ leen wara defratu ñen mais encore lu gëna doy war moy que même ñu fa nek existant bi baykat bi day obligé dem ci ay banque lu melni ay SNCA contracté ay dette su ñëwé pour mbay semence de qualité bi accès bi problème la engrais subventionné bi dañ koy wax mais la vérité est que ñu ko soxla deugantane duñ ci jot généralement dañ koy jox sen bokk politiciens yi donc du coup so xolé tay xif bi nek fa réalité moy que aménagement dekk yi ma wax yeb ay problème courant est-ce que c'est normal dans un département bo xamné souf ci dafa plat ndox bi nek fofu neex manam le fleuve Sénégal mon longe amna yenen bras ay ngalanka ay doué yep mu nek ndox bu neex souf ci nek plat lan la effort yu ndaw defal len aménagement yu bax semence de qualité mais malheureusement lolu moy lo xamné dafa soxé dafa manqué ci dekk bi ba nga xamné tay malheureusement dans la réalité est que population bi mënuñu mbay mënuñu dem bay té ñom tay ci bay bi luñu dépendre même pour élevage bi parce que mbay mi ñax bobu luñu utiliser pour mën ko jox élevage bi donc moy les activité principale muy mbay ak élevage soxé département de Podor indi fa ñak indi fa ndol indi fa chômage d'accord jërëjëf
ñi dila jaajeufal bu baaxa baax mu nekkon ki nga xamne nak mom modi Cheikh Ahmed Tidiane li may mama danel ci wa acha acha voilà fu may danelé rek moy un appel wax deug yalla au président Macky Sall mu xam dañuy tay département bo xamni daf ko fal falat tay département bobu sonna département bobu lotna té chômage bi tay nga gis ay ay jeunes yu am sen master di dawal ay Jakarta fekk ñooñu wax deug yalla waro ñu mëna dem bay le bay fekk wala def élevage mo am transformation ay usine ak yoy yep nek lo xamni vraiment ñek na fa metti na ba wax ni en tout cas ñun podor way yi moko indi manam dañuy sanctionner tout ça mal ci élection yi ñew d'accord jërëjëf jërëjëf temps bi mom moñu ko xawta may tax na itam mënu ñoo wël li nga xamne mom modi jotay wi ku ne mbay itam xel dem ci lepp lu ñeël walu engrais ak itam la nga xamne dañ koy soop ci li nga xamne nak mom modi bakk bi.